7h du matin ñu ngi fi ci cœur Abissato fi ci Medina Plateau comme bép jigen bu yéwo fajar day effectuer quelques travaux ménagers avant muy dem liguey Jackie Cham lay wuyo atelier bi Abissato di daan dolem téw la sori lol sin kër bu ñu waxtane ak ki di borom atelier bi Jackie Cham xamal na ni que parité moy daw ci atelier bi té ki di Abissato ndaw bu am jom la té fonku liguey tamit Atelier bi sen problème majeur moy manque d'espace bi bu ko wesso les portes sont grand ouvertes pour bép ndaw moy jigen du gor beug dan dolem Salam alaykoum mbok téléspectateurs yi dal len diam ci sen émission découverte tay nak ñu ngi fi ci atelier ku ñuy nan Jackie Cham fassiyene def ben découverte sur une jeune fille du nom de Abissato Diédio mu nek ben milieu bo xamné ni que mënañu wax mom rek mo fi jigen légi sans plus tarder dañuy dugg ci biir waxtaan ak mom comme Olof Ndiaye num koy waxé rek wéddi geest bokku ci comme ça ngeen gën ci am ay léral ça va ça va bien est-ce que mën nga wax tay askan bi yoy salam alaykoum askan wi man ma ngi leen nuyu ñepp ciep ku mo mën té sétan ma ngi tuddu Abissato Diédio ma dëkk ci ben village ñu naan mangulé est-ce que tay mën nga ñu wax sa parcours no def ba ex waaw man dama doon jang ci région de Sédiou la nekkon di jang tay ma yam ci classe de zogone fofu la yamone jang mais buma baye jang dama ñibi ci sama dekk muy mangulen tay ma dekk ben école amna sinja amna ben école école formation bu fa nek mais dañuy def filière yeb mané mo waxtaan ak sama paray mané pourquoi pas man mënuma dem ci école bobu non mo mëna jang métier bi ñi ne ma wa am problème mën nga dem ci la dem fofu ma commencé jang métier buma égué ci école bi fof la def sama première année def sama deuxième année bu renji ma ngi def troisième année nara def sama CAP ma ngi waxale jigen yeb sama mbok jigen yi le jamono buñ nek ni amul métier bu xam tane gor mën nako def te jigen mën nako def lolou c'est impossible lolou mën ta nek nama lumay conseiller sama mbolum jigen yi jog len ngi dem dan sen dole ngeen am lu ngeen bëgg est-ce que tay mën nga ñëw wax naka ngay dundé liggéey kër gi ak liggéey atelier bi parce que gis nañu so yéwo subatel tu fais pas mal de travaux ménagères mën nga ñu expliquer tay askan mi nokoy dund waaw lool lu ñak ci jigen ndaw bo yéwé da nga nara sétal sa kër bala ngay dem fu ngay liggéey lo tamit bokku na ci jigen señ bi rek sante yalla alhamdoulillah mën nga présenter sa bop spectateur waaw mën na présenter sa bop ma ngi tuddu Bourama Cham dekk Bignona di yengu Bignona aussi tay mën nga ñu wax no gisé jigen bo xamné da fay yengu ci walu mécanique waaw ñu ngi sante yalla di sante yenen tu bi di sante suñu wasilé yi fi am ci rew mi yépp lolu boma ko laaje dina ci contane ci soxna jigen bi nga xamantene ni da fay yeungu ci walum mécanique auto automobile donc nit ñi dañ koy xaw daw xeyna japp ni ni amna liggey nga xamantene ni jigen waru ko def mais c'est pas le cas c'est parce que tollu nañ ci jamono bi nga xamantene deb liggey bu gor def jigen war nako mëna def parce que liguey actuellement fi mu tollu ni nakalu ko liguey doole yoy yi nga xamantene jamono bobu dinañ doon wax ni comme jigen amul won doole bi mon def yeneen liguey donc jamono ju ñu tollu ni lolu dafa wuté won ak jamono yi won parce que liguey mécanique liguey xel la te jigen ken ëpp ko xel donc liguey xel la rek ak nga bay ci def effort touti rek donc di nga wara mëna def liguey mécanique tay suñu xolé ci atelier bi pratiquement yeen ñepp ay gor ngeen mo am fi ben jigen muy Abissato est-ce que day da fay am du genre favorité go par exemple ñu naan bi gor bi mo ko wara def jigen bi warul def wala lepp ngeen bolé waaw lolu dama ci santat yalla encore ni fi gor yu bëré té mo am ben jigen du fi nek donc lolu satisfaction la d'abord ci ñun té mu nek li nga xamantene ni dañ ci mëna def lepp lu ñu wara mëna def au moins ci mom si kenn du distingué parce que liguey bi jigen ko wara def parce que bi goor ko wara def parce que non seulement niñ koy accompagner ci liguey bi diko won nan la wara mëna liguey
donc liguey bu fi meuna ñew rek ñun japp nañ ni té mom aussi amna volonté bi ni war nako meuna def donc amatul li nga xamantene dañ nan ni bi goor dina ko def wala bi jigen dina ko def parce que d'ailleurs mu ngi def preuve fepp goor yi dem da fay dem fuñu bok da fay bok donc lolu mu ngi won ni mu ngi and ak courage bi japp na ni li goor war meuna def rek donc jigen war nako meuna def di remercier média bi aussi bi taxné vraiment ñu mën ñoo localiser xam ci lan lañuy yëngu c'est parce que bu amé média bi nga xamanté da fay jégué askan bi da fay xam mbébétu askan bi té da fay xam askan bi lan moy seeni besoin donc bu fekk mu ngi koy transmettre ñu nga xamanté ni ñom ñoo ñu fété kaw da ngay gis ni suñu mbir da fay daldi gënë yomb touti comme xeyna ñun mënu ñu waxal suñu bop mais dina ñom ñi nga xamanté ni vraiment suñu ñëwé sét suñu jël ñu donc da fay nek vraiment fierté ci ñun